di kontaane di leen ñaanal jàmm tey nag ñu amat beneen invité de marque mu beneen danseuse boo xam ne nii kenn dootu ko présenté muy Dja nag buñ ko waxee xam naa ni xel yu bëri dinañ dem ci xale bi nga xam ne mooy la Noiriste xale bi nga xam ne daa jongoma lool waaye nag bu yeggee sur scène ñëppay kontaan ñu koy gis mu mën a lëmbal lool bokk ci art bi dëggal boppam nekk xale teel a imposé mais dañ koy gis daal yu ci bëri mu nekk ci scène yoo xam ne nii ay différents artistes lañ tey dama bëggoon nga wax ma Dja ban artiste la gën a focus xam naa ni yaa moo gën a miin sa bopp bu ko defee di nga ma mën a wax ak mbokk internet yi ndax ñu ci bëri ñu ngi posé wala question naan nekkoo fenn da ngay wër di taxaw ci seeni jàmbur yi rek mais laata loolu dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di la jox sa wàccuwaay. di nuyu Sénégal yëpp di nuyu sama yaay avant tout d'abord. di nuyu fi ma cosaanoo muy Saalum. doomu Saalum pire laa. day saat waaw. ñi faral naan kaw pire la waaw. kaw ndeysaan loolu mën naa ay kaw lañ ko. voilà ay non waaw. man ci kaw yi laa ba tey mën na nekk. di nuyu ñëpp di nuyu ñu ne ci aar bi. di ciy jiite sama yaay Yirim. ñang baalu xobu lem. maa ngi lay ziar. di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñëpp. di nuyu sama papa Mandiaye di nuyu ñoom Ngone Ndiaye di nuyu papa Salam nuyu naa ñëpp daal ñoom papa Soy Ba. Ndeela sama yaay ji tubaari kàll kenn di yow borom maquillage yu baax ci yow. borom bopp yu baax yi nee naa la boo bëggee lu baax demal ci Ndeela tubaari kàll mu defal la ba mu baax. tubaari kàll ak sama jabu. ak sama ndiisu gay tubaari kàll rakku leena bi. tubaari kàll ku bëgg rek defal mu xolam mu defal la ba nga baax. non loolu dañ ci ñëw ci kanam tuuti bala ngaa tëj xam naa ni dinañ ñëw ci loolu bu ko defee nga waxtaan ak say nit wax fi nga xam ne fi ngay jaar boo yéeg ci seen yi mais ñëwul ma Dja la moo tax ñu ci bëri naan maanaam yow dañ lay gis ci scène bu ne quoi tey ban artiste nga gën a focus di liggéey ak moom ci nga xam ne tey moom à chaque fois bu tëggee ñu gis la fa. waaw xam nit ñi moom ñu ngi naan mën nañu ñàkk lu ñu wax. mais tubaarikàlla ñàkk lu ñu lekk quoi maanaam mën nañoo ñàkk lu ñu lekk. mais ñàkk lu ñu wax à chaque fois dañu wax. man damay sant yàlla ba nit am sama jot di wax quoi. mais man boo amee sama jot di wax man may liggéey saa yoo ma gisee nga xam ne maa ngi liggéey man du ma taxawal ci chaîne boo xam ne woowuñu ma fa. man nag maa ngi ci Mandiaye Seck. dèjà maa ngi ci Ngone Ndiaye. chaîne bu ngeen ma gis rek xamal ne dañ ma fa invité man nga jege ma labal bi ma pee may sa joor. Dja taxawaalul fenn. ku koy wax. sama ginnaaw la koy wax waaye su ma taxawee. leneen ngay jëfee mais pas loolu. kon Dja maanaam li gars yi wax naan da ngay dem ci yeneen scènes yi nga xam ne tey dafa bëri yeneen artistes yi kon Dja demu ci Dja fu mu dem fu ne rek dañ ko fa invité. peut-être ñoom ñu koy wax ñoom ñooy taxawaalu mais man. fu ma dem laa la wax dañ ma fa invité. nee naa la gajaga maalo labal bi ma pee damay sa jot taxawaalu fenn. fu mu dem fu nekk. dañ ko fa invité. fu mu fa invité wul du ma dem tojuma fenn nag siiwaguma nag waaye ñi siiw la ñuy def dàquñu ma ko man xam naa lool. foo teg loolu nag yow tamit siiwagoo ba pare dàq leen ñi nga xam ñoo siiw. mën nañ ma dàq bëreet mais lëmbal bi tubaarikàlla maa ci teg tànk. waaw. naka nga tegee tànk ci lëmbal bi maanaam dangaa lëmbal loo xam ne kenn lëmbalagu ko fii lëmbalkat yi bëri nañ de. fu leer laa ko te amul tax. waaw. dama juddu man. bi may judd lañ ma takkal fer man bi ma nekk sama biiru yaay. daa commencé di lëmbal. yaa ngi wax ay révélation de. waaw. ma ñëw fekk suñu kër ñëpp dina fer di yett man law bi yett laa. ndeysaan law be nga. waaw tubaarikàlla lu ma nasu ci réew mi tubaarikàlla xale yi lu ma nasu jënd ko. coom. ñu ngi soog a def émission nag. barke yonent bi law be. waaw. lu ma nasu jënd ko tubaarikàlla kon. bu lëmbalee day neex. day saf ñëpp. dëgg la. may sant yàlla nag ma dugg ci aar magu aar ñëpp bëgg ma. boo nanguwul ci sa biir xol tamit di nga nangu ci sa xar-xaram. du dëgg. di sant ñëpp. ñoom ñëpp rakkoo nañ ma. teg nañ ma sama place. sama commencement aar nag metti na trop. foo jaar. tey da ngay dem ci benn boîte. xamuñu la. ñu téela ci bunt bi. wala nga dem ci benn seenu jàmbur nga war a yéeg. ki fay fecc wàcc ne bu kenn yéegal diw. kon loolu am na ci showbiz bi. dañuy waxante ci suuf. loolu yëpp metti na mais loolu yëpp bi ma ko muñee man Gadiaga
génn naa ci mais sant yàlla bi ma amee sama yaay ji Yérim ku ma téye à cause de moom la d'accord ñoom ñëpp man ñu jàppee ma ni raq waaye sama commencement métti na trop sax. mais ban anecdote nga ma ci mën a gën a expliquer ci sa commencement maanaam tey nga dem scène takk say fer boo war a yéeg ñu bundu xalaat la wala nga yéeg ci kaw scène ñu wan la benn jikko boo xam ne nii tey da ngay xam ne lii maanaam métti na la trop te heure boo ko xalaatee mu ñëwaat ci sa kanam. mais xam nga tey ji nga takk say fer nga nekk aar nga nekk ci aar nga ne yow lii da nga koo bëgg. nga dem ba takk am envie yéeg am amour bi. ñu refus la dafay metti. dëgg la. dafay metti trop. dëgg la. mais nag dañuy sant yàlla ndax ñun ñoo ko opté ñun ñoo ko bëgg. gannaaw ñun ñoo ko bëgg nag man boog luñ ma ci def rek bëgg naa ndax damaa bëgg aar damaa juddu fekk aar. sama yaay day ngoyaat. man may fecc sama famille kenn fecc man rek maa ci fecc peut-être ay Oscar de vacances lañ doon fecc. mais man kese maa ci nekk ci showbiz bi tey. à part sama yaay biñ ngoyaat. dëgg la mais doo ma ci nettali doo ma may tuuti rek xam nga man damay bëgg affaire bi muy xaw a leer quoi parce que boo ne ma am nga loo dund lu métti cela veut dire dem nga ci seenu jàmbur. parce que fecckat yi dañoo sikk de am na ci ñoo xam ne dañoo siis dem nga ci foo xam ne ni tey ñu siis la wala ñu téye la wan la benn facette boo xam ne nii métti na la wax ma ko loolu. non garaawul. dama ne la kon dund lu métti de. non dund naa lu métti mais tey jii nii dama ne la. sama commencement. métti na trop mais pour l'instant maa ngi sant yàlla. alhamdulilah. kon fi mu toll nii dematoo benn seen ñu téye la. waaw déedéet. dañ naan ma yéegal kay ma bañ wala man aw ma envie yéeg. ndax man du n'importe quelle scène lay bëgg yéeg rek yéeg ko chaîne boo fa yéeg daa am noo fa yéegee du ma ne nag du ma yéeg benn chaîne mais man su may yéeg scène su ma xoolaat comme ci wàllu parce que am na tey ji nooy duggee ay raba nga fa ay lépp nga fa xamuñu dara nag mais am na lu ñu yàlla dénk du ñu xoolee xam ne chaîne bi daraa nga ci duñu yëg peut-être ñoom ñi ci fecc ñoom mënuñ ko gis mais man mi toog ci suuf maa ngi gis lépp. yow déjà da ngay dem ci scène gis na jinne ci kaw scène bi nga ne duma fi yëg fii jinne fi ne. waaw. déedéet da nga am xam-xam wala da nga am maam ju amee xam-xam lii man fecckat bu naan damay xool scène bi gis ne tey am na lu fi nekk du ma yëg. man sama papa sëriñ man mi di wax ak am na lu ma yàlla dénk. moo tax du ma def nit dara waaye lu ma waay def day këppaat sa kaw. bul nappee waaye c'est que non lii moo yàq réew mi fi mu toll nii dafa bëri ñoo xam ne xam nga dañoo mën nappaate bul nappee waaye nañ waxtaan. barki Sëriñ Salim. maanaam ci gis-gis lay doon maanaam da nga koy gis nii tey mu leer na ne li fii am na danger. mu leer na ma ne fii man su ma fi yéegee du baax. mais naka la lay ñëwee maanaam soit yaram buy tàng la lay def bopp buy métti wala lan la lay def wala da nga koy gis cax ren. non feebar maanaam da lay jox benn feebar boo xamante ne. doo xam ay enzyme ak yu ñàkk fayda yooyu ngay xeeb man na la rey mais tey jii artiste muy yëg ci scène mu yëg mu xoolal mu wàcc foog ne dañ koo liggéeyuñ ko de. rab yi la. parce que da ngay bëgg ñëw rek doo préparer sa dara maanaam gis nga bërëb boo fay dem. da ngay préparer sa bopp. dëgg la nekkul ko da ngay bëgg a yéeg rek yéeg. yenn saa yi damay jógee sama kër am envie yéeg benn scène ma dem mais su ma gisee ne. fii su ma fi yéegee du ma arrangé damay toogaat la ma force du ma dem. d'accord. dal na ma seen Sidi Diop ci mooy kii bi comment dire dimbali ma yow. Sidi Diop soirée la wala. non kii la mooy bu monument bi. monument de la renaissance xaw ma. monument de la renaissance. monument de la renaissance. noonu la waaw noonu nga ko waxee yéeg naa fa wàcc. xam naa ne am na lu ma dugg ak bëdi bu ma soloon et tout waaju moon yéeg waaye xam nga ñaan fecc kar rek nga dem rek affaire yi dugg la neex bi ma yéeg xam nga tey bu nekkoon tey beneen artiste danaan dañ koo liggéey mais foofu gisuma ku ma fay liggéey ndax sama mag moo fa nekkoon may njàpp maa ngi koy nuyu ak sama papa Sidi Diop ak ñeneen ci nekk si ginnaaw ñëpp samay papa lañ tey jii boo gëmul yàlla da ngay foog ne dañ la liggéey te fekk nekkul liggéey rab la il faut que tamit xoolal ngeen bàyyiwaat seen xel bu baax
ñu bari dañu fa ni liggéey la rab moo leen di solo. mais loolu moom dëgg la parce que yéen da ngeen ñemee sol lu gàtt. surtout di sol lu gàtt teg ciy fer ba pare yéeg ci kaw seen ñëpp tiim la. loolu moom à tout moment lu ne mën na cee dal. mais yow ni nga ko waxee moom a xaw a jaaxal maanaam bala ngay yéeg yow des fois da nga koy gis. maanaam da ngay gis ni fii tey man aw ma droit yéeg fi aw ma fi place parce que sama rab ak méngoowut ak bërëb bi. maanaam tey loolu lu nekk ci yow la wala loo doon la wala say maam ay ñaankat la woon te la ca maam la sa te koy doon daa mel. man samay maam ñëpp ay ñaankat lañ. suñu famille caat ba taaw mën nañ la defal garab nga tàkk. moo tax du ñu tooñ. man su ma tooñee dama koy gis direct. du mat seconde waaye soo ma laalee da nga koy gis. mu yàgg mu yéex da nga koy gis te du sax yàgg même bu dul dara doomu ndeyam gërëm doomu ndeyam liggéeyal. kër baayam nga bëgg ko ñëw fakk sa da ngay sonn. waaw loolu moom yàgg nañu ko wax. voilà. dëgg la mais lan nga may wax ci fecckat yi nga xam ne ku ma ci seet rek mënuma may yaayu fecckat yi fecckat bii daal laa fi bàyyi à part diw te xam naa ne yow moom yërëm ngay wax ne à part diw moom nga fi bàyyi. mais ñi la moo tax ngeen dëgër googu noonu ku ma ci seet rek su ma toog ak yow nga ne ma man damay joom mi sax. maa fecckat yi maay seen yaay. mais tey jii ni ku nekk man nga toog sa ruq nga ne maa man ñëpp. waaye ku wéet. ku wéet. xam ku la man waaye da nga ko dul nangu. waaye soo wéetee yow ci sa bopp. di nga xam ne diwoo man. waaw man yow dañoo wéet instant léegi nag yow yàggaay ku mën. man maa man mais Yirim mooy sama yaay. waaw man maa man ñëpp mais Yirim mooy sama yaay. kon daal yow Yirim rek nga segg ci marché bi. waaw à part Yirim. déggu yi ma wax à part Yirim. yaa nekk tête de file. waaw man maay seen tey fii. barki démb seeti naa Njaraka ak Ndey Diouf nee nañ yéen fecckat yi moom mun leen a classé xamu ne ni ngeen doon yenn. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.